L'association des jeunes chefs religieux procède ce 15 février au lancement officiel de ses activités. Nous recevons ce soir Serigne Mame Thierno Ndiéguène, président de l'association, pour en discuter. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. Imam Ismaïla Ndiaye. yow yaay vice-président chargé des affaires administratives et des relations extérieures dans le Fonds sénégalais pour la zakat. waaye may fàttali tamit ne bokk nga ci amicale des cadres musulmans du Sénégal. tey tamit membre nga ci kuréel bi nga xam ne moom lañ dippee Ligue des imams et prédicateurs du Sénégal. jàpp naa ni tey da nga fi ñëw pour xëj na gën a yaatal gannaaw loolu yëpp ci li jëm ci congrès bi nga xam ni Fonds sénégalais pour la zakat jàppoon nañ ko ci gaaw bi weesu. ci CICES def ngeen ko ba noppi kon alhamdulilah macha allah yaakaar naa ni am ngeen ci ndam xanaa. alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. ñu ngi lay nuyu Babacar di nuyu ñi toog ci plateau bi yëpp suñu mbokk Lamine Dramé ak ñi nga xam ne ñu ngi leen di suivre souvent ci seen chronique yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy def ci émission bi di nuyu Serigne Ndiéguène ñu ngi koy nuyu di ko siyaar di nuyu public bi teew ak mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi seetaan nuyu ñi nga xam ne ñi ngi seetaan 2STV. loolu nga wax mooy li am ci gaaw bi weesu di rafetlu wolof yi bu baax nag ndax émission wolof moom lépp ci wax lañ koy def dañuy jéem rek. waaw loolu baax na gaaw bi weesu Fonds sénégalais pour la zakat nga xam ni kuréel la goo xam ni li ko tax a jug mooy dundal ponk ci ponk l'islam yi nga xam ni tey suñu réew toll nañ ci dundul islam foo xam ni mbooleem ponk l'islam yi ñu ngi koy jëmmal. gannaaw seede na amul kenn ku ñuy jaam ku dul yàlla Muhammad yàlla ko yónni julli ñu ngi koy jëmmal ci ay jàkka am nañ ay imam yu bari yaa ngi fi tudd léegi Ligue des imams et prédicateurs du Sénégal ñi ngi dundal koor bu weeru koor ñëwee am nañu commission yu séntu weer nit ñi woor di wori ñi ngi dundal aj makka am nañu ay commissariat yoo xam ne seen liggéey mooy toppatoo aj makka am nañu ay privé waaye mu am ponk l'islam boo xam dafa mel dañu ko fàtte te ponk boobu mooy azaka zakat di ponk bu am solo boo xam ni ci ponk l'islam yu sax yi la bokk ni ko yonent bi jàngalee ni ponk l'islam juróom la bi mu koy lim na ci azaka azaka nag muy mbir moo xam ni institution la ci l'islam du rek man maa am sama alal dama bëgg a saraxe ma saraxe wala dama am sama sëriñ ma bëgg koo jox addiya ma jox ko addiya wala dama am sama xarit mu bëgg a dimbali ma dimbali ko loolu ay xeeti jëf yu baax la yoo xam ni wuute nag azaka ci ni ko lislaam tëralee jàngale ko ni azaka dañ koy organiser azaka dañ ko war a jox jubluwaay bi nga xam ne moo tax lislaam yëkkati ko xam ngeen yàlla suñu borom bi muy faratal azaka dafa lim ay xeeti nit yoo xam ni ñoo ci war a jot ci ndimbalu imam Dramé xam nañ yàlla suñu borom suratu taw bi muy lim ñi jot asaka dafa ne innama sadaqatu lil fuqaraai wal masakina wal aamilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqaabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibni sabil yàlla lim na juróom-ñetti nit ñoo xam ni booy joxe asaka ci lislaam ñooñu lañ ko war a jox ñooñu nag léeg-léeg duñ jote ñëpp léeg-léeg it ñi war a joxe ñëpp duñ leen xam ba tax na lislaam indi institution boo xam ni moo mës a nekk ci diggante ñi war a génne ak ñiy jël institution boobu cosaanu lislaam buurub lislaam moo ko doon yor ndax daan na ut ñoo xam ni bu asaka jotee ñooy wër mboolem ñu war a génne asaka ñu jël ci ñoom asaka centraliser ko mooy dajale ko ci loo xam ne baytul maal lañ ko tudde wala baytul zakat boo demee ci dëkk yi delloo ko ñi nga xam ne ñoo ko yelloo ci jëloon wu maandu jëloon wu jaar ci yoon loolu nag bi ñu dundee ba nga xam ni njiit yooya néew nañu ci réewi jullit ñi
jullit ñi war a kon xalaat nu jëlee seen bopp en charge jël seen bopp ci farata jooyu nga xam ne yàlla moo ko gàll seen kaw. loolu nag dëkk boo dem ñu ngi cay jéem am na dëkk yoo xam ne tey seen jëm yegg na ba seeni état jël nañ loolu xam ni forme bi baax na état yi coaché ko ñu jël ko di ko doxal muy joxe réussite yu am solo. waaye suñu réew mi nga xam ne réewu lislaam la te ñu daan ko doxal naka jekk ci mag ñu yàgg ya ba léegi daan doxal azaka daan ko génne mag yi daan bay dañ lay wax ne bu ñu bayaan ba noppi dañuy génne bu ñu nee juróom-ñeenti gub fukkeel bi ñu ni azaka la bu ñu noppee dajale ko jox ko koo xam ni daf koy séddale ci yoon. ñu dem ba mel ni aada jooju dafa xaw a jeex suñu réew am ay jullit nag yoo xam ni ñu seen diine ñor lañu ñu jóg yàlla may leen ci ñenn ci ñoom mën-mën ñu daan génne azaka waaye gis ni seen azaka dañ ko daan génnee amul njëriñ ndax dañ ko daan génne def ko ay 1000 francs ñi def ko ay 10 000 ñi daan génne ceeb nit ñi rang seen buntu kër ba am nañu histoire boo xam dal nañu ci parcelle ay jigéen rang ba kenn ci ñoom doom jam bootoon dee ci ginnaawam te yëgu ko jullit ñi yéeg ni loolu dañ ko war a changer maanaam forme boobu forme daanaka toroxal nit la te l'islam bëggeewu ko noonu. est-ce que du gis tam sax nag waaw xam nga yéene yi moom jullit di faral di dugg ci yéene yi nit ndax am na koo xam ne yéene ju sell la am waaye dafa xamul ay jullit ju fi nekkoon ñun suñu biir dañ koy organiser def fond boo xam ni jubluwaayam bi njëkk mooy sensibiliser nit ñi yee leen ñu xàmme asaka mooy lan ak lu dul asaka parce que léegi dañ koy jaawale. dégg ngeen fi sunu njiitu réew yu weesu yàlla ko yàlla yokku wér mu ni maa ngi nii kenn laajuma asaka moo tax du ma ko joxe te man sax damay saraxe bis bu nekk kon kooku war nañ koo leeral asaka mooy lan ba mu xàmmee ni sarax gi muy saraxe bis bu nekk loola bokkul ak asaka dara loola nag kon moom la ñu jug organiser ko teg ko ci yoon wi ñu yaakaar ni buñ ko ci tegee dina dox doxin wu am solo ndax mbooloo boo koy teg mu war a aju ci luy saytu alal di jóge ci nit ñi dellu ci ñeneen war nga ko teg ci yoon woo xam ni tënkuwul ci ay nit waaye ci règlement la tënku ak yoon règlement boobu nag dafay laaj bu ñu dundee ab diir ñu toog dajewaat ñun ñi ko taxawaloon ñëpp ibbi ko ak ñi nangoo bokk si ñëpp ñu toog waxtaan xool ba xam mbir mi bañ ko sosee ba léegi ndax dox na fi ay jéego ndax jéego yi mu dox feeñ na ci liñ bëggoon ak bu ñu waree jëm ci kanam nuñ koy joyantiwaatee ak ñiñ ko dénkoon est-ce que seen liggéey def nañ ko na mu waree bu ñu ko defee na mu waree ñu wéyal leen bu ñu ko deful na mu waree ñu soppi ci loola mooy concret kon loola ci la fond bi jógee ñu ngi ci sant yàlla suñu borom nag bu baax a baax ndax li ñu doon yaakaar ci bi ñuy tàmbali fond bi yàlla suñu borom dogal na gis nañ du ko ëpp ndax yu mel nii boo koy tàmbali ci réew mel ni Sénégal ñu bari dañuy ko tàmbalee tuumaal sa yéene waaw moom de nangam moo tax muy def ñoom de nangam lañ ci jublu nangam am sax ñu gëm ni effort bi mu laaj doo ko def ba yegg ci résultat kon ni fi gars yi defoon rek bu ñu commencé balaa ñaari at ñu jeexal tëj page boobu ibbi beneen page yàlla dogal na ñu ngi ci ñeenteelu at boobu moo indi ñu def congrès renouveler instance yi xoolaat programme bi fas yéene juróomi at yi ñëw ndax def nañ changement boo xam ni congrès par juróomi at lay am ñaari at yu nekk ñu am assemblée générale d'information ordinaire loola saa yu jotee ñu toogaat càmbaraat mbir yi dox ci kanam yéene nag mag yi ko jiite woon boole ñu ci ñun ndaw ñi ñu dem ñun ba jox ko sunuy doom dem ba jox ko seeni sët muy fond bu mag a mag boo xam ni li fonds yi def ci réewi lislaam yi danañ am pastif am fierté wax na ñun Sénégal am nañu fond boo xam ne azaka ko tax a jóg te mi ngi def liggéey bi tax a jóg fond de zakat kon loolu mooy congrès bi ñu ngi ci sant yàlla suñu borom tabaaraka wa taala. jërëjëf Mohamed jërëjëf Imam Ismaïla si wax ju rafet ji nga wax ci affaire zakat bi wax dëgg yàlla liggéey la boo xam ne bu rafet la boo xam ne jullit yëpp am nañ ci mbégte man wax dëgg yàlla am naa mbetteel bi ma ñëwee teewee seen liggéey samedi
parce que li ma daan faral di dégg ci affaire zakat mooy sénégalais yi ñooy dem ci dëkku naar yi ñu leen di jox azaka xool borom alal yi ba lu bëree bëri sax ci deru Sénégal yàqu na fi am na dëkk yoo xam ne dañuy dem ñu leen di toroxal di yàq seen turu dëkk di wut alal ci turu ay miskin di ko dundee après duñ ko jox sax masakin yi ak yatim yi bi ma déggee seen bos bi dama foogoon ne ci yooyu la wax dëgg yàlla mais bi ma ñëwee ba toog am naa mbetteel bi ma xamee ne yéen azaka ji ci sénégalais yi ngeen koy jëlee loolu mooy li nga xam ne moo ma gën a marqué ci affaire bi ma xam ne ay sénégalais ci seen bopp ñu am mën a génne azaka ñoom ñooy jël seen xaalis génne ci ay millions yu millions delloowaat ko ci population sénégalaise bi vraiment loolu liggéey la boo xam ne lu rafet la yan leen si yàlla fay. bon beneen bi nag ñu bàyyi xel aussi parce que man toujours liggéey dafa am yoo xam ne du ma koy comprendre damay fàttaliku benn weeru koor bu ñu ma mosoon invité ci ndogu ñuy ndogu nit ñi di photo nit ñi quoi ma ne bon invité nit mu ndogu muy lekk nga koy photo loolu ban sens la am ndeke yooyu ay affaire la ab ay business la yu nekk ci suuf après ma ne waaj bul ma photo bu dee lii la ma bàyyi sa ndogu parce que man am naa ndogu bon léegi lu mel noonu nag dama ko xaw a gis ci yéen parce que gis naa yi ngeen doon gaaral di tas ay ndogu ci mbedd yi mais ay apprenti ak nit ñu amul ndogu ngeen di leen jox kii mbuusu ndox di leen jox tàndarma ba pare di leen filmer ci affaire bi mais loolu façon la ci toroxal nit bu fekkee ne aussi yéen da ngeen di liggéey ci façon boo xam ne bu l'islam la lépp luy toroxal nit luy wàññi dignitéem war ngeen ko mooy tundiku donc point boobu moom ci yi ma jaaxal ci seen liggéey bi ci la bokk. jërëjëf Dramé ni nga ko posé question bu pertinente la ndax ni ngay posé nii moom la nit ki nekk ci salon di gis jëf ci ni noonu la mën a posé question xam nga dañ ni saa yoo yëkkatee projet di ko doxal ñetti neen nga am sa kanam ki nga xam ni dafa bëgg a def ni yow te mënu ko kooku yaay wu jëm danaan kii li muy def nii sama xalaat la jël am na keneen koo xam ni li ngay def bëggu ko moom xëy na noonu loolu la kooku da koy noonu di ko wax ñii nag ki ci gën a dangereux ci sa ñetti noonu yi mooy nga xam ne moom amul benn projet moom deful dara te ñooñu ñoo gën a bari ci nit ñi ñooñu ñooy jàpp di coow gérer alalu nit ñi ndax du sa alalu bopp dëgg la da nga ci def mais li ngay joxe yow moomoo ko te it joxe woo ko ay nit ñoo la ko jox ne la joxeel ñu ko su boobaa am nga ci ñaari devoir am nga devoir jox ko kañ la ko joxloo am nga devoir moom ma ko joxee mu xam ni jox nga ko alors loolu nag moo tax tey léeg-léeg sellal gi dana yóbbu nit ci buntu jëf ba mu ne li may def naa ko nëbb waaye yàlla suñu borom neewul nëbb rek mooy jaamu yàlla mu ne in tubdu sadaqaati fa ni'ma hiya wa in tuxfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa xayrun lakum mu ni léeg-léeg jëf ju baax da nga koy feeñal ndax am na ñoo xam ni bëgg nañoo def lu baax ci Sénégal waaye gisuñu lu leen dimbali ci ñu mën a muur seen bopp ñoom dañoo bëgg a sellal ñoom bëgguñoo feeñ ñu bëgg loo xam ni moo leen di muur pour ñu mën a def lu baax ñooñu bu ñu gisee image yooyu danañu man kat yàggoon naa bëgg a def lii mais aw ma woon moyen bi ma ko defee soit aw ma jot gi wala aw ma organisation bi gis naa kii am na moyens yi am na organisation bi naa ko far jox li ma waroon def moom mu def ko kon image yooyu jubluwuñ ci toroxal borom waaye liñ ci jublu mooy ñaax ki toog ci néegam te bëgg a def nu ñun te joteewul fu mu ko mën a defee mu ñëw ànd ak ñu def loolu kon loolu nan nga ko jàppee li nga wax nag léegi ci ni fond bi ni ñuy doxee mooy dañoo jublu suñu waa réew ndax gis nga Sénégal ci nit ci réew yi gën a bëgg a joxe ngir yàlla lañ bokk loolu il faut Sénégalais yi xam ko te yaakaar naa ne xam nañ ko ndax li koy firndeel mooy ñaata nit ci Sénégal ñaata nit ñooy dund yu baax am kër yu baax am oto yu baax te amuñu métier lu dul nit ñi dañ leen a yaakaare diine nuñ toll mbooloo mu bari lañ ñoo xam ni amuñu xëy amuñu gont waaye yaakaar gu nit ñi am ci ñoom ci wàllu diine moo tax ñoo fi gëni oto ñoo fi gëni kër ñoo fi gën lu mën a doon loola boo ko jàngatee li mu lay jox mooy sénégalais ku bëgg a joxe ci diine la loolu ma am ay sénégalais ñoo ko jox sénégalais yooyu nag nga xam ne ñoo bëgg a joxe ci diine il faut que ñu wan leen ni seen joxe ci diine boobu kat mën ngeen cee jox seen i am di jàmm mën ngeen a jox addiyee seen i sëriñ waaye nag am na farata joo xam ne yàlla moo ko teg seen kanam nga xam ne addiyee du ko remplacer saraxe ci naafila du ko remplacer
mooy azaka nii ngeen ko war a génnee ñooñu bu ñu gisee image yooyu mën nañoo am cawarte ci génne loola te loolu ñu lañ ci jublu bu ko defee kon nit ñi moom laa tontu léegi ki mbokk mi mooy ni di tuumaal yéene yi loola dalul jàkk ndax nit ki la jox alalam nga jékki-jékki ne ko waa alal ji nga ma joxoon daaw de vraiment jox naa ko ay miskin waaw yan miskin nga ko jox ak foo ko joxee noo ko joxee kooka bu kóolu téem bu seytaanee daw ci moom tuuti mën na laa tuumaal fekk yëgu ko. léegi film yi ngeen koy tegal après na ko joxe nañ ko. waaw mën nga koo wan ci loolu. parce que da ngeen wax ne xaalis bi fi muy jaar yëpp fu leer la. même kiy joxe azaka mën na dem ci banque bi def ko fa. bañ a jaar ci loxo ay nit yooyu yëpp yu leer la parce que man dama premièrement seen kilifa gi. nga xam ne mooy président bi docteur Mouhamed Ahmed Lo. dañu mos a def ak moom benn émission. kaddu diine ji. mu wax ne façon yi ñuy laajalee nit ñi ci jàkka yi. benn nit am soxla taxaw. nit ñëpp gis ne kii moo am soxla. ñu koy laajal lañ koy laajal sax mën na bañ a fañ soxlaam. loolu toroxal ko la. te loolu mu ngi ñaax nit ñi ci ñàkk jom. mais façon boobu noonu est-ce que du xaw a niroog. bi ngeen poser sa question poser sa bopp question. waaw est-ce que jullit bi woor ba ngoon am ci këram ndogu nekk ci circulation bu xat tax yeggul këram ndogu kooku nga jox ko ndogu est-ce que toroxal ko la. mais film bi. non est-ce que boo ko wanee laaj ko appréciation muy la man de lii kontaan naa ci vraiment lii lu baax la nañ koy def nañ koy bari loolu man gisuma ci loo xam ni. mais ki ngeen di dogal yéen a ko war a fay. waaw ci lislaam ki ngay defal lu baax maanaam li leen di jox ci tiyaabu la ngeen cee am. dëgg la yéen a ko waroon a fay. waaw joxuñu ko ñun. waaw ki mu koy jox mooy ki joxe alalam pour ñu jox ko. mais film bi man daal jaaxal na ma loolu mooy sama problème daal jàppal ni topp mbedd yëpp di joxe mburoog café ñu leen di filmer léegi après ngeen dajewaat yooyu noonu. bon xëy na yéene ji sell la duñu sikki sàkka. donc loolu mooy sama problème ci affaire bi. beneen bi bu dul loolu problème boobu yàgg na mën nga ko régler ci boo jàppee ni kii joxe alalam war nañ ko wàññi li nga joxe dem na fa mu jëm war nañ koo wane ngir ñaax ki joxeegul wax na léegi ni yàlla moo wax loolu yàlla moo wax nëbb gi ngay wax waaye yàlla moo wax feeñal gi ngay wax. bon beneen problème mu fiq la quoi. est-ce que dégg nga loolu waaw d'accord léegi est-ce que jël xaalisu azaka. di ci def ndogu aussi. est-ce que loolu beneen affaire la est-ce que azaka ji dañ leen ko joxloo masaakin yi. yàlla wax ñi ko moom juróom-ñett yi. mais kuy dox ci mbedd mi. ngeen jël ko toggee ko ay ndogu est-ce que xaalisu azaka noonu lañ ko war a defee wala déet. ok jàppal ni masala fiq boobu. masala fiqiya boobu leer na nañ ci ni fond bi doxee. ndax xam nga ni fond bi dafa am lajna shar'iyya mbooloo moo xam ni lépp luy dox ci wàllu fiq ñoo koy gëstu ñooy wax ni lii baax na wala lii baaxul gis nga loolu ñuy joxe ci koor gi. loola du zakat. wala programme spécial la boo xam ni dañ koy concevoir wër ay nit ci biir réew mi ñeneen am nañu programme ci koor gi temps lay coûter programme boobu li ñu ciy def mooy danañ dogal ay nit ci circulation bi jox leen ko danañ dem ci hôpitaux yi jox ci ay nit danañ dem ci kaso yi nga xam ni suñuy mbokk nawlee fa nekk suñuy mbokk jullit yàlla nattu leen caabi féete leen gannaaw ñu jox leen ci ñu ndogu buñ sañoon du yem ci koor gi rek buñ sañoon at mi yépp képp ku ne ci jafe-jafe fond bi dimbali la waaye comme koor day jamono joo xam nit ñi dañ ci yaatal seen xol ci def lu baax nit ñi pare pour jaamu yàlla tuyaaba di ci bari ñu jox leen occasion boobu ngir ñu mën ci am tuyaaba kon loolu jàppal ni mbir la moo xam ne benn iskal fiqh yi amu ci ndax du azaka la ñuy joxe waaye programme spécial la ñuy concevoir jox ko ay nit. mais yéen loolu Sénégalais yi ñoo leen ko jox parce que dama dégg ngeen wax ne ndogu yi. dem na ci 25 millions jëm ba 30 millions. 22 millions. donc loolu du lu tuuti. donc loolu mooy wane ne yéen li nga wax dëgg-dëgg. Sénégalais yi ñu ngi joxe xaalis. macha allah parce que su fekkee ndogu la rek ñu def ci 22 millions. ci ñeenti azaka ji ñëwagul. dëgg-dëgg li nga wax dëgg la donc pour ma kii daal liggéey bi maa ngi koy rafetlu. donc yi ay question la yoo xam ne il faut mu leer ci bopp nit ñi. macha allah bon beneen bi mooy ni ma déggee xaalis bi ni fi muy jaar. dégg nga nit ñi ñu koy joxee. wax dëgg yàlla man mii tey nii su ma amoon xaalis bu may joxe azaka. ci yéen laa koy jox doy ngeen ma ci wax dëgg yàlla. yal na leen yàlla barkeel ci liggéey boobu. barakallahu fiik macha allah asalaamaaleykum ñu ngi lay gërëm bu baax a baax ci leeral yi nga xam ne indi nga ko di ñaan yàlla ndem loolu dafa nekk loo xam ne ci yoonu borom bi la jëm ak sunu diine nag yàlla na leen si yàlla defal jàmm te jàppale leen du ma ci sori waaye dama yaakaar ne xëj na ci diine gi daf ci am xëj na ay ci contrôle ustaas yi nag laay wax waaw waaye dañuy jàng rek am na ci ay jëf yoo xam ne dañuy
dañuy wax ni bu ko mbooloo mi bokkee jëf xëy na wàcc na leen waaye bu ko kenn defee tamit defal na ko maanaam mbooloo mi yëpp fardu kifaaya. waaw kay ma jàpp ne xëy na yéen li ngeen def ñun ñëpp la waroon ndax sell gim sell ak lim jublu ci yoon bi kon nag bu ngeen koy def ngeen ñu koy defaaleel ñun dañ leen war a ñaanal mu mën a def. waaw di dolli ci loolu ne du rek population sénégalaise dañ ko defal population sénégalaise am nañ ci devoir en tant que ay jullit waaye état bu jiite ay jullit am na ci obligation ndax ci ay devoir état la bokk bu jiite ay jullit mu organiser leen ba ak yàlla ji ne seen alal ñu génne ko ci delloo ko ñu ko soxla donc loolu ñi ngi tàllaluñ ndox ngir ñaan waaye dañuy wane exemple boo xam ni képp ku bëgg a jël modèle d'organisation d'un fonds local organisé structuré na ñëw ñu ànd wan ko ni ñu def bu ko defee bu ñu ko bëggee def dans une grande envergure ñu mën ko réussir. barakallah fiik jërëjëf. asalaamaaleykum Serigne Mame Thierno Ndiéguène. yoo xam ne du ñu permettre ñu dem wuti les financements nécessaires pour mën a accélérer. mais des fois aussi dans certains et pendant ce temps ma tër daaneel foofu pendant ce temps d'autres pays voisins à nous mais ils ont des codes beaucoup plus souples que les nôtres qui leur permettent de lever des fonds pour aller vite dans la réalisation de leur projet. mais daam foofu xam nga ban problème lay wax des fois parce que on m'a expliqué des fois aussi que soo demee ay DCMP mën na kii pendant 3 mois duñu la jox avis foofu tamit ça c'est une erreur, ça c'est l'administration qui doit être pragmatique. Il y a un dossier qui est presque sur la table. Vous devez vous réunir en une semaine jox waa ji avis